Cheikh Moussa Rasulullah. waaw ndax loolu moo ñu fi wàcce ndax loolu lañ diggante woon na suñu borom ndax ñun suñu borom laaju woon ñun xanaa duma seen borom ñu ne ko ankay yàlla xanaa ñun li nga wax sànq ne ruub yi nga xamante ne bu takkali ko jëmm yàlla loolu noonu la amal affaire ndax jëmm dañ koy jël ne dañ koy delloo boromam mooy kan dañuy gas ba mu xool ni dugalaat ko ci suuf si kon jëmm suuf la suufa ko moom wante ruul nag mooy leeru yàlla ruu moo bàyyeekoo woon ci yàlla war a delluwaat ci yàlla bu génnee ci jëmm ji nag ci yàlla la jëm wante nag nee nañ am na ruux yoo xamante ne lëndëmu àdduna mëddoon na leen ba nga xamante ne du ñu mën a delluwaat ci yàlla dañuy dem ci safaan. mënuñu koo ñàkk a wax ndax dafa kéemtaane te loolu bu ñu ko waxee yow soxna dalay marqué ku baax loolu nag li ko waral du leen lu dul réer gi ñu réere yàlla waaye ngay xool ak jaam ngay xool di gis yàlla sa borom am na loo xam ne danga koy jomm mais boo réeree yàlla rek gis nga ko yow da ngay gën a suufe waaye suufe yi sa jëfin day gën a day doyadi lii mbëggeel dama ni loolu nekkul ci góor ak jigéen. kon su ko defee ndigal li nga xam ne yàlla jox nañu ko ne ñu nañu dëpp delluwaat ci yàlla ñu ngi koy defee ci sang bu yegg sang bu xam yoon bi te mun faa yeggale jàmm loolu nag yombul. loolu moo fi indi woon yonent yàlla Adama ba ci yonent yàlla Muhammad yonent yi jeex ñu ne borom xam-xam yi ñoo utu yonent yi li ko dalee ci Cheikh Abdou Khadir Jeylaani Cheikh Ahmed Tidiane Alaaji Malick Serigne Touba Baye Niass mi ci Kaolack ba ci suñu sang Cheikh Moussa Cissé ñam borom daaru moom dara du pas-pasam ak itteem lu dul jàpp jaam yi fekk jaam ñu lëndëm ñu réere seen borom mu jël leen raxas seen xol yi ba mu set jël leeru laa ilaaha illallaah yekk ko seen xol yi seen lépp baax ndax saxaaba yi bi ñu jaaxlee ñëw si yonent bi ne ko yonent bi ñun kat dañuy jàpp muy toj ñun dañuy sëy suñu soxna bu ñu xëyee ñu ne nañu sanguwaat set xanaa ñun yonent bi amuñu jàpp boo xamante ne suñ ko jàppee dootul toj xam nga lu mu leen wax neewu leen déedéet kay la leen wax saxaaba yi toog di ko déglu mu ne leen am na lumbu deret bi nga xamante ne mi ngi si xolu jaam mu ne bu si tey léppam set kon lumbu deret boobu nag moom la Jibril jëloon yonent bi ci montagne bi xar dënn bi dindi lumbu deret boobu raxas ko te yonent bi ci saa yi nee nañ deful bàkkaar mu raxas ko ba mu set jël leeru yàlla soog ko ci moom te yonent bi mooy suñu imam te imam bu kàbbaree da ngay kàbbar bu rukkoo nga rukkoo bu sujjootee nga sujjoot kon nag dafa nekk mbir moo xamante ni amaana ci suñu yonent lañ ko jëlee kon jaam bi yaakaar naa ne bu ganesee àdduna bu toogee ba lëndamu àdduna ganesi ko war naa ubbi seexul mu rabbi mu ubbi dënnam bi ni ko Jibril defaree woon yonentu yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu defoon ni ko ubbi suñu dënn yi raxas xol yi ba mu set yeggale ñu si yàlla loolu nag góor ak jigéen ñëpp a ci bokk yam ndax góor dafa juddu te day xëy bés dellu ci yàlla jigéen dafay xëy juddu te day xëy bés delluwaat ci yàlla. liy mbëggeel dama ni loolu nekkul ci góor ak jigéen ndax bu doon loolu la ku am borom kër su faatoo doo amaat borom kër bu doon loolu la ku am soxna bu faatoo doo amaat soxna yaram bu doon loolu la bu fi sa ndey jugee mbaa sa baay dama ni liy des sa dund gi day naqari ba nga fiy jugee mais demewul noonu ñaari fan ñett danga koy fàtte nekkaat ci say yitte waaye liy mbëggeel liy jàmm liy neex ci xol loolu ci baatu laa ilaha illallah ci la nekk te xam ko rek mooy tax nga yëg ko te loolu lañ leen indil moom mooy woote bii mooy texeel jàmm àddina ak alaaxira kon soxna yi nañ leen yeewu xam ni mbëggeel ci yàlla rek la nekk mbëggeel ci yàlla rek la nekk liy tax nga xool góor ni danga koo bëgg boo ko xamul na la leer ni yow bëgg goo na la leer ni bëgg goo ay simili la rek ay fan la rek gis nga ko sopp la rek day deñ mën nañ ne crise de valeur dafa am ci société bi te loolu nag saa bu ñu ko remarqué rek yàlla dafay wàcce mu jadit
ngir lan ngir mu yeesal pas-pasu jaam yi ngir lan ngir mu yeesal jaam yi xolu jaam yi wante nag dañu remarqué tamit ne que mu jadit boobu saa bu ñëwee rek amaana lu ëpp si jamono rek dañ koy wan ginnaaw dañ koy weddi dañ koy doyadal dañ koy tuutal lu bokk dafay ndiroo ndax ñun di yàlla Muhammad wax naa ko sànq si wax nee naa bi mu ñëwee Màkka di wax dañ ne ko yow mi nga xam ne sàmm nga fi woon bu dee ñàkk moo tax ngay wax sa wax yu rëy yi nañ la jox alal te nga noppi te bàyyi sa wax yu rëy yi ngay wax ay baayam ay maamam ñi ko gën a jege ñoo ko njëkk a daw ñoo ko njëkk a weddi ay dëkkandoom ay mbokkam loolu doyul ñu jël jaasi songu ay njabootam di xeex ak ñoom di leen rey dem na ba dañu dem de ne yéeféer yi kat taxaw ne yonent bi ak ñi mu àndal képp ku ñu jaay bu ñu jënd wante ñun tamit lépp lu ñuy jaay ñoom bu ñu ñëwee di jënd bu ñu leen jaay mu dem ba ñu nekk ci tar-tar yu metti ba nga xam ne lekkatuñu naanatuñu barki dem rek maa ngi am ku ma koy waxtaan ñu dem ba tar-tar yooyu dem ba ëpp leen doole ñoom tamit ñu jël jaasi dem songu leen ngeen nangu lu ñoon ngir mën a xewal kon lii dafa yàgg si jamono du tey du guleet kon suñu sang Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye bu ñëwee biir yëmbal woote fi lii ne man laa ilaha illallah laa yow di ko jox jàmm amul beneen wérd boo xamante ne man Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye dama koy joxe laa ilaha illallah te yonent bi moo ne bépp jàmm boo dégg muy wax si làmmiñam laa ilaha illallah mu ne kooku bul ko noonoo ndax yéefee sax da daan dem ba ñu bugg ko roy sax mu ne laa ilaha illallah yonent bi ne bu leen ko roy bàyyi leen ko kon tey bu ñu ñëwee si yëmbal fii waxuñu fi benn baat bu dul laa ilaha illallah laa ilaha illallah jaam ñi firee ko ni mooy tekki ni amul benn buur bu ñu war a jaamu bu dul yàlla jaamu ko di njëriñ ñàkk koo jaamu di lor du loolu dañ koo déggul dañoo yeggul ci baatin bi tax ñu war ko mën a dégg laa ilaha illallah mi ngi tekki ne amul dégg kenn nekkul ku dul yàlla nekku yàlla gi rek a fi nekk asamaan nekkul suuf nekkul nit ñi nekkuñu garab yi nekkul ngelaw gi nekkul ndox bi nekkul yàlla dong moo fi nekk ndax yàlla moo fi nekkoon te nekkul woon nag lenn waaye bi mu sàkkee asamaan fu mu jëlee asamaan te moom dong moo fi nekkoon nekkul woon nag lenn ci boppam la jëlee asamaan ci boppam la jëlee suuf ko moom moo tajali yàlla nekkat kaw nu bi nekkat xal bi moo tax ma dégg keroog benn woykat mu woy ba woy bi jeex mu ne Dieu créa Dieu à sa ressemblance et par humilité il l'appela homme waaye loolu nag ku yeggul ci yàlla dina dégg li waaye ñun nag fii lañu rawee jàmm ñi dégg li képp ki nga xamante ne yaa ngi ñuy jugé kon ni ko soxna Khady waxee te yeggoo fi ñu yegg amaana naanoo ndox mi nga xam ne ñu ngi ko naanee ci nopp naanoo ko yaa ngi def bakkaar yi gën a mag ci bakkaar yi ndax mànduwoo li ñuy wax du saayir baatin la li ñuy wax utee na ak règlement mooy ni ma la ko waxee sax ay organisation lii xam-xam la leer la bu bàyyee ko ci yàlla wax si ñun te képp ku dégg wax yi ñuy wax dina ne lii kat ñii di ko wax ay xale lañ de waaye du waxu xale kon nag ni ko soxna Khady waxee ñu ngi ciy soññaat ñëpp di wax ne société bi am na feebar bi ne li ko mën a saafara mooy lii nga xamante ne Cheikh Moussa Cissé indi na ko si jamono muy xam yàlla xam fa mu teg yonentam xam yàlla xam fa mu teg yonentam xam sa bopp xam yàlla ndax képp ku xam sa bopp rek xam bu biir la waxoon na képp ku xam sa bopp xam bu biir nee na di nga xam yàlla te loolu nag moo ñu sonal di firi alxuraan te dégguñu ko amuñu xam-xamu baatin te Serigne Touba nee woon na képp koo dégg muy firi alxuraan te ameewul xam-xamu saay ak xam-xamu baatin mu ne fasal waru naaru góor fasal rawat fas naaru góor te daw te xam ne lépp lu mu wax ay kàcce la lii moo nekk jamono oustaz yaa ngi ci télé yi ñëw xus di firi alxuraan
ne dañuy yedd jaam ñi ne dañuy war jaam ñi te tey la jamono gën a lëndëm tey la jamono gën a yàqu tey la soxna yi gën a dund lu leen neex ni ko Cheikh Abdallah waxee léegi summeeku ba set ci internet yi ci mbedd yi dundu mala sol ay baa te suñu sang nee na baa ay égal baabul ay mala lañu dañoo yor jëmmi nit rek di dox ñu foone ay nit lañ te billaahi sori nañu ak nit ndax liy nitee jaam ñoom yegguñu foofu noonu ay dund yu suufee la ñuy dund summeeku nekk ci mbedd bi nekk ci internet yi duñu sëy koo ci maye benn at ñaari at ñetteel bi seen kër la koy fekk te li ñuy wax lu réel la lu ñuy dund la suñu biir société yi man koñ bi ma dëkk rek xale bu ma gis nga sëy ñaari weer ma gisaat la nga dellu si lu xew ñu ne tas na lu xew kon lan mooy problème bi te jàkka yi tey la gën a bari nitu yàlla yi tey la ñu gën a bari wante tey la lëndam gën a bari ci jàmm yi kon Cheikh Abdallah ñu ngi yemale foofu kàddu yi di jéggaluwaat mais boo bëggee defaru gis nga ko doon suuf si barkeet da ngay dem jël baatu laa ilaha illallah fa la mbaax ne fa la ngëneel nekk te loolu la ñu wàcc ab yonent ci gox bi mu di ko tàllal kon ñu ciy soññu sunu mbokku soxna yi kon nañ daw uti yàlla ak sa yaay booy yeesu yaaram yaay booy li tax plateau bi moom waaw yegg na fuñ ko bëggoon ba raw ko sax nag waaw lii moom yàlla nay am ay déwéni Cheikh Moussa